Il m'a envoyé un message ce matin pour m'informer d'une chose qui n'est pas vraiment agréable. Mune tayti soubabi fofu ci vogue après soirée wali sek bu fa amone ay xaritou ama balde ak ay xaritou modulo dañ fa don xex xex bu metti ba am ci ñu ci gañu gañu netti lolu ñaaw na de te waxaguñ ci dara dara ñorul ñom ñuy match commencé nañ déjà di créer ay tension mais retour sax buñu sacc autom ba combat bi jéxé dem ba tafagé dégg da face waaw sacc nak sa dem yow ba combat bi jéxé donc lolu tam nek nay xam nga doyna war quoi tay bu fekente né amna fo xamantene ni fofu lañu aduna yépp di xolé amna fo xamantene fofu lañu ñuy xaar ñun ñëpp ñun wa lamb bu fekkante ne fofu ñu ñuy xaar nak sa yu ñu fa xaaré fekk ñu fa amna lo xamantene jaratu sax ñun bu ñuy liggéey yeen liggéey yu metti ñu yeen yeen ko mom ama balde ak mod lo mën nañ ko wax parce que ay mbeur lañ mbeur yépp ko mom mais combat mod lo ak lag de guerre tamit xex bu metti amon nu fi way bon tuddé amna ci yo xamantene ni dal man je suis pas d'accord quoi bu fekkante ne combat bobu nak taxawagul ama balde ak modlo taxawagul nit ñi ñoko bëgg sénégalais ñoo bëgg mu taxaw rek mais wax dëgg yalla taxawagul ba taxna war nañu mëna dal tay xolaat bu baaxa baax ñi nga xamanteni ñu ko ci